mbokk yi ñu ngi leen di nuyu bu baax amati mbégte lool di ànd ak yéen ci seen émission le débat du jour tey ñu tànn di waxtaane mbirum premier ministre Sénégal muy Mohamed Boun Abdallah Dionne. xam ngeen ne bërki démb la jàkkaarloo ak ñi nga xam ne ñoom ñooy député yi ca assemblée nationale pour teg fa li nga xam ne moom la ñu woowee déclaration de politique générale. la mu fa wax nag bëri na te boobu ba léegi taskatu xibaar yi ak ñi nga xam ne ñoom la ñu woowee ay analystes ñu ngi ciy waxtaan lu bëree bëri di ci ñëwaat tey di ñu ci xaw a soxal moo di ne premier ministre wax nga xam ne daf ko takk ci fii ak 2017 maanaam élection présidentielle yi ñu jëm ndax mën nañ ko sottal ci réew mi balay booba est-ce que état wu Sénégal am na doole joo xam ne dina ko mën a may lépp li nga xam ne premier ministre Boun Mohamed Abdallah Dionne wax na ko mu mën ko fa yeggale mbokk yi loolu mooy suñu soley waxtaan tey pour def ko nag ñu am mbégte lool di ànd ak Joseph Sarr moom mi ngi bokk ci parti démocratique sénégalais mooy parti bi Abdoulaye Wade jiite Joseph Sarr maa ngi lay nuyu di la dalal jàmm. maa ngi lay nuyu. ngay jàkkaarloo ci waxtaan wi ak Abdourahmane Sall moom ci nguur ga la fare sax ndax mi ngi bokk ci parti bi ñuy woowee mouvement pour la démocratie et les libertés muy modèle la Abdourahmane Sall dalal jàmm. maa ngi lay nuyu. ci yow sax la ñuy commencé suñu waxtaan Sall bala ñuy dugg xëy na ci li tubaab di wax fond ñu waxtaane forme bi nga dégloo premier ministre moom Boun Mohamed Abdallah Dionne mu wax ak député yi lan nga gis ci waxam loo xam ne wuutale na ko ak premier ministre yi ñu daan gis. jërëjëf Moustapha maa ngi lay gërëm di la sant di la nuyu di nuyu sama naataango bi di nuyu aussi téléspectateurs yëpp effectivement discours politique général démb bi nga xam ne Mohamed Boun Abdallah Dionne def na ko nekk na discours boo xam ne bii je crois que dal na xel ndax gis nañ ne du discours boo xam ne bii dafa nekk loo xam ne dafa politique dañ gis technocrate koo xam ne kii li muy wax daf ci am ay firnde ñu teg ko ci mu am lu ci nekk mu wax la waxtu wam ko war a defee wax la nam ko war a defee ak wax la mu nekk loo xam ne donc danañ ko mun a suivre mun ko xool mun ko saytu mun a xam ndax lii nekk na wala nekkul xaj na am na yeneen ministre yu fi jàlloon def déclaration de politique générale am naam ñu ne sax xaj na benn premier ministre rek bu xasee def doy na mënoon naa doy ndax président moom mooy soppeekuwul te moom mooy définir politique bi très bien mais dafa am lu am mooy président Macky Sall bu ñëw dafa amoon programme bu ñu tuddee yoonu yokkute dëgg mu am juróomi ponk yoo xam ne ñoo tënk yoonu yokkute muy fexe ba jaay doole gi ñu dindi ko ñëpp yem ñu lutter contre les injustices xaj na am na ci yeneen yoo xam ne danaa jafe wax ci olof muy productivité développante ak ñu atteindre ñu def les bases économiques du développement ñu boole ci aussi renforcer démocratie bi 5 axes yooyu lañ jël bi mu ñëwee ba toog ba def état des lieux bi mu gis ne Sénégal war na weesu juróomi at war nañ def loo xam ne lii génération bu ñëw da nga ko mun eggale ndax juróomi at kenn du ci tabax réew ñaar fukki at kenn du ci tabax réew mu gis ne potentialité bi am na fi am na ñu ressource am na ñu nit ñu am compétent ñu xarañ am na ñu jeunesse boo xam ne bi plus de 50% atu la boo demee ci Europe dañu ne c'est des pays yoo xam ne dañu màggat dañu am problème donc mu jël vision bu bees ne léegi dafay def lu ñuy wax plan Sénégal émergent pour fii ba 2035 nga xam ne ku ñëw day weesu parti politique yi weesu association yi nga xam ne ku ñëw da nga ci mën a liggéey loolu moo tax su ma déggee gis-gis bi Mohamed Dionne bi mu waxee pare yaakaar nga ni gis-gis bi leer na li tubaab di wax vision gis-gis bi leer na vraiment ca xam nga sax en général nit ñi bu ñuy dem élection dañuy am li ñuy wax programme de campagne maanaam da ngay wax nit ñi dinaa def lii mais doo joxe programme de gouvernement mooy loo xam ne boo ñëwee moom ngay teg boo ñëwee doo ko xool Macky Sall président Macky Sall dafa joxoon programme de gouvernement ndax lam nekkoon ca foofu yëpp bi mu ñëwee gis nañ ne moo nekk fii donc gis-gis bi leer na teg nañ ko ci yoon xayma nañ ko natt nañ ko wax nañ aussi fu ci nekk waxtu wañ ko war a def ak nañ ko war a def alors gis-gis boobu Joseph Sarr li ci ëpp dañ ko wéer ci li ñuy woowee programme Sénégal émergent muy PSE bi nga déggee moom premier ministre mu wax est-ce que vision bi leer na ci yow xam nga ne kii fii la bëgg a jëm comme ni ko Sall waxee sànq te xam na nan la fay demee waaw merci Moustapha maa ngi lay nuyu di nuyu sama naataango Abdourahmane
te di nuyu sénégalais yi ñuy seetaan programme bi nga xam ne premier ministre da ko génne ci télévision bi muy ñu koy woowee déclaration de politique générale dégluwuma ko en direct dama déglu rek ay éléments bi mu koy lire man maa ngi jàngale wax dëgg ci yàlla waaye nag lire naa ci écho lire naa aussi contenu bi nekk ci internet ci ni ma ko gisee nii mu tax ak attitude am mel na ni am nañu tuuti yaakaar soo ko méngalee ak ñi nga xam ne ñoo ko njëkk a def déclaration de politique générale. lu jur yaakaar boobu maanaam taxawaay bi du taxawaayu politicien ñi fi nekkoon. ñaari premier ministre yi jaar dañu taxawaayu politique di xuloo ak député yi nga xam ne ànduñoo ak ñoom ku wax ñu tontu la loolu gis naa ko fi kii dafa mel ni gën na ànd ak tey léegi nag soo jógee foofu jàll ci contenu bi maanaam li nga xam ne moo nekk ci biir. dégg naa sama naataango sànq bi mu introduire tudd na jaay doole bi bon dama jàpp ne jaay doole bi mu ngi am ba léegi am na lu mu fàtte wax na productivité effectivement loolu ci mbirum luy développer dëkk la loolu ñun rafetlu nañ ko mais avant président Macky di ñëw dafa ne woon yoonu yokkute moom wax liir naa ko bi mu ñëwee dawal yoonu lu yokkute ba ci kanam mu gis ne doxul mu réarrangé tuuti tudde ko PSE plan Sénégal émergent mais quoi qu'il en soit création emploi mu ngi ci woon vraiment waxoon nañu 500 000 emplois mais man gisuma yaakaar pour étudiants yi nga xam ne ñu ngi jàng di am ay diplôme man damay jàngale. gisoo ci yaakaar. déedéet gis naa ne étudiants yi am nañ seen lijaasi mais li may dégg ñu naan nañu recruter ay nit ñuy jàpp fii ay nit yu vraiment ay personnel subalterne ci politique emploi boobu mais daal yow pour yow wuute na ak premier ministre yi ñu daan gis ndax politiqueul ci taxawaay bi waaye dans le fond am na lu des te fond bi dinañ ci waxtaan léegi waaye bala ñuy dem ci foofu ñu yem ci foro ba la xewoon assemblée ba léegi Abdourahmane Sall yow maa ngi wax sànq ne ci mouvance présidentielle nga bokk bi nga xoolee député yi ñoom parce que bu premier ministre waxee député yi ñooy laaj est-ce que yaakaar nga ne lañ doon séentu ci député yi def nañ ko waaw ndax man maa nga foon yàlla def na ma teewoon fa def nañ 2 tours d'horloge parti bu nekk ak waxtu yi ñu la war a jox jox nañ la ñu laaj ñoom ñëpp wax dëgg yàlla laaj nañ ko profité nañ ci aussi waxaale ci ñoom tamit ku ci nekk la nga xam ne ndax loolu mooy rôle député représentant du peuple la nga xam ne bëgg nga ñu def ko wala manqué na ci sa gox wala déggoo ko ci pour ñu mun ko prévoir donc je pense que taxaw nañ taxawaay bi ñu war a taxawaay bi ñu taxaw opposition bi tamit wax nañu li nga xam ne ñoom noonu lañ gisee mbir mi ndax defe naa loolu mooy démocratie ñoom ku ci nekk wax nga premier ministre jël tontu leen ñu defaat beneen tour donc je crois que kon daal ci wàllu démocratie la fa xewoon daal rafetlu nañ ko ci vraiment parlement bi et ca loolu moom mooy démocratie Joseph Sarr li ñu fa gis tamit moo di ne li tubaab di wax polier am na journaux yu ko bind ne meetingu PDS bi muy bëgg a def semaine bi ñu jëm te mu waral coow lu bari ci réew mi ñu ne moo polier discours ndax finalement député yi ci ëpp loolu lañ doon gën a wax plutôt que ci discours politique général bi est-ce que seetlu boobu nga seet non man je pense que meeting bi nga xam ne PDS da ko waajee def le 21 novembre dafa bokk ci actualité politique parce que une frange de l'opposition maanaam pàcc bu am solo ci opposition bi du PDS rek Front patriotique pour la défense de la République moo koy organisé waaw ay PDS ak ay alliés dañu jóg bëgg a def seen meeting Ablaye Wade di ñëw ñu waxtaan li nga xam ne def ñu naqari ñu wax ko bare na nag waaw loolu dama yaakaar ne am na solo mais nag du PDS ak alliés mi rek lañ fa invité ñu ngi fay invité population bi nga xam ne ni yëf yi di domi fi mu ne neexu leen bëgg nañu ku porter seen parole est-ce que déclaration politique générale moo doon place bi gën pour waxtaane loolu waaw xam nga député yi aussi dañu am seen liberté de ton c'est-à-dire yow yaa ñëw fekk leen seen place ñu war la laaj mais dañ lay laaj li nga xam ne moo leen intéressé loolu moom kenn mënu ci dara li intéressé Sénégal yi moom mooy intéressé député yi parce que nee nañu ñoom ñooy représentant du peuple donc ni ñu waxee keroog rafetlu naa ko mais xam nañ ne képp kuy ñëw da ngay indaale say mbir am na xëy nañu am chance am copie bi balaa ñuy ñëw mais ñu ci bari dañuy déglu PM wax premier ministre wax su waxee ba pare ñu intervenir
mais am na ñoo xam ne dañuy ñëw ak seen question xam nañ ne loolu lu leen soxal la. premier ministre mooy chef du gouvernement mën a waxee du tee ñu laaj ko loolu ñoom. waaw très bien alors léegi ñu ñëw kon ci fond wu discours bi maanaam li nga xam ne moom la ñu fa yëkkati ci ay kàddu mu bëri loolu kenn mënu koo waxtaane benn par benn Abdourahmane Sall mais li ñu ci mën a jàpp rek moo di ne premier ministre lu bëri ci li muy wax da koo tënk ci ay projets yoo xam ne nee na fii ak 2017 moom nu ñu mën a def ñu def ko bokk na ci mbirum infrastructure bokk na lu mu wax ci santé bokk na lu mu wax ci cadre de vie waaye tamit bokk na lu mu wax ci li ñuy wax soutien aux acteurs économiques laaj bi mooy est-ce que moom premier ministre wala boog est-ce que gouvernement wu Sénégal tey am na moyen wu réaliser loolu yëpp ñu wax fii ak 2017 ndax 2017 nag daanaka ci ñaari at la toll. waaw 2017 daanaka ci ñaari at la toll. waaw ndax xam nga plan bi ñu ko defaree. dafa am ay ponk ñu ne plan bi sur 20 ans la. mais dafa am sur 30 ans la mais dañ ko def ñetti partie 10. waaw partie bu ci nekk ñu tas ko mu am plan d'action prioritaire PAP nga xam ne day doon 2014 2018. loolu bi ñu demee Club de Paris bi ñu ko xaymaa nekk na 9,800 et quelques milliards. bi ñu toogee dajal nañ ba am 5,700 et quelques milliards ça fait au moins 50 et quelques %. donc am nañu li nga xam ne moom mooy permettre ñu financer loolu ca xam nañ ne aussi pour ñu def loolu ak foog am ay secteurs yoo xam ne foog ñu régler ko muy énergie. ndax xam na ku nekk xam ne énergie mooy rek économie léegi ndax premier ministre wax na ne buñ sotti loolu donc am na ci lu bari loo xam ne nañ ko sotti mais xayma nañ ko taxawal nañu bailleur de fonds yi am na loo xam ne lu état bi moo koy financé am na loo xam ne bailleur de fonds moo koy financé donc loolu yëpp alal ji taxaw na su may laaj bi mooy xëy na dañu seetlu woon ci ni ab président Abdoulaye Wade par exemple bi mu nekkee président wu Sénégal gisoon nañ ne mandaam bu njëkk 2000 ba 2007 bari woon na ay kon bariwul bi mu engagé jëm ci fin wu mandat 2007 bi ba deuxième mandat bi ci lañ gis ne chantier yu bari commencé ba yenn yi ñu jot ko àggale est-ce que ragaluñ loolu aussi dal Macky Sall que ni li mu yaakaar ne fii ak 2017 mën na ko fa def du fi xaj non bokkul c'est pas parce que déjà les chantiers ont commencé xam nga chantier yi commencé nañu Diamniadio gis nga newoon nañ mënuñu ko tabax nañ ko ci 10 mois muy centre bi boo demee hôpital Ziguinchor tijji nañ ko Kaolack tijji nañ ko Dalal Jàmm danañ ko tijji équipé nañ ko donc en fait programme yi am projet yëpp dañ ko xayma teg ko hôpitalu bi nga xam ne moo nekk Diamniadio pour les enfants équipé nañ ko tijji nañ ko donc waaw donc c'est pas la du benn xañ na bon régime bi fi nekkoon toog nañ peut-être ay années yoo xam ne yi 4 ans 5 ans avant ñu commencé ni projet ñun yàlla def na loolu daluñu vraiment yëpp am nañ ko ba xayma ko Joseph Sarr bi ñu waxee plan Sénégal émergent dañ ne woon dañuy jàpp ne fii ak 2030 am na ñoo xam 2035 xëy na ci lañ bëgg lépp sotti ba bu ñu fa àggee Sénégal nekk beneen Sénégal waaye am na ay échéanciers yu ñu fixé avant ñuy àgg foofu bokk na ci 2017 est-ce que yaakaaroon ne 2017 nga xam ne ñëpp xam ne élection présidentielle bu jàmm rek day xew et que président Macky Sall aussi respecté kàddoom parce que lañ bu ñu ci àggee dina am élection yu ñu amal est-ce que loolu gouvernement bi nar a jëm ci 2017 war a wane lu mu mën war a wane bilan narul nekk contrainte pour moom dañu ne cin su naree neex su baxee xeeñ te muy dëgg su fekkee ne da nga bëgg a am un deuxième mandat parce que je pense que nguur gi fi nekk loolu moo ko gën a soxal fii ak 2017 foog mu wane dara munoo comparer course contre la montre la waaw ba tey mais munoo comparer ak situation bi ñu nekkoon ñun dañu jóge woon vraiment ci changement de régime bu rëy mais régime bi ñu jóge mais sur les 12 ans 3/4 yëpp l'actuel président mu ngi ci bokkoon donc du changement bu rëyee noonu am na tuuti continuité liggéey na ci bi Ablaye Wade nekkee fi donc mënul nekk commencement ci moom la war a gën a yombee continuité dafa war a gën a yomb mais li ma gis mooy li ma dégg Assemblée nationale li muy jekk yëpp bon dama sentir ne li ñuy wax du réchauffé lu ñu tàngalaat la rek xam nga premier ministre bi njëkk a ñëw dafa wax loo xam ne loolu la ñu war a def ci juróomi at yi beneen premier ministre ñëw waxaat ci li des ci ñeenti at yi des kii ñëw mais soo seetee li ñu wax infrastructure yëpp waxoon nañ ko au départ xëy na kii da ko wax ak ànd ak dal wax na ko ak dal nag foog ñu wax ko aussi mais yoonu yokkute bi la ñu jël defaraat ko muy plan Sénégal émergent mais am nañu droit defar benn plan sur 100 ans loolu amul benn problème état dafa am continuité lu président Macky Sall def su paree ñun suñu dellu see dañuy àggali fi mu ne am na projet yoo xam ne ay projet yu ñuy àggali la du mu ngi ni di àggali aéroport Blaise Diagne ak autoroute bi waaw mu ngi ni autoroute bi yëpp c'était prévu mu dem ba ci aéroport bi mu ngi koy àggali mu ngi ciy yokk mu dem ba Touba et cetera je pense que dëkk noonu lay
bokk na ci li ngeen waajaloon. loolu évidemment ci suñu plan yi la bokkoon mais dama yaakaar ne soxlawul ngay wax lépp. d'accord xam nga ñun seetlu nañ ne président bi muy dem ci conseil des ministres décentralisé. fu mu dem mu tàllal fa ay diggaate yu xaw a bare. bon loolu day créer yaakaar bu rëy donc nit ñi suñu xaaree gisuñu dara dañuy commencer décourager. justement créer yaakaar bu rëy boobu bokk na ci premier ministre wax ne fii ak 2017 bëgg na ci Sénégal ñu aménager wi ci wàllu agriculture laay wax fi mu nekk nii ñu aménager au moins 90 000 hectares 90 000 hectares yooyu dina ànd ak 150 fermes intégrées ak 274 fermes villageoises mu ne loolu dina war a jur 88 000 emplois. mais est-ce que boo ko méngalee ak digg yi ñu doon diggee ci wàllu emploi ci plan ci yoonu yokkute yaakaar nga ni cohérence am na ci. non côté boobu je pense que problème bi nekkul foofu parce que su fekkee ne da nga diggatey emploi noo ko amee rek baax na mais su fekkee ne emploi yooyu financement yooyu paysan bi day moom boppam liggéeyal suufu maame mi suufu Sénégal dina baax mais su fekkee ne ay agro business kese maanaam alal bi bitim réew ko moom ñëw employé paysans yi nga xam ne ñoo moomoon seen ouvrier agricole man gëmuma ne développement dina jóge bitim réew développement ci biir Sénégal la war a jóge te gis naa ne plan yu bare day tenir compte ci ay investissement extérieur rek man je pense que au niveau local war na am nit ñi ci seen bopp ñi nga xam ne ñu ngi liggéey war nañu góorgóorlu participer ci investissement mais moom mbir mi. d'accord alors justement ci li premier ministre wax ci wàllu ferme villageoise ferme intégrée yëpp est-ce que li Joseph Sarr wax sànq narul nekk tiitaange ci ñëpp que ni finalement suñu baykat yi surtout seen i njaboot nga xam ne ñoom ñoo moom seen i suufu maam yi ñu jox ko ñoo xam ne ñoom dañ leen di employé ñu nekk seen ay ouvriers est-ce que loolu jërul tiit. non en fait ñun li ñuy def. mooy dañuy aménager. def fa infrastructure yu war yëpp jox ko Sénégalais yi ñu yore ko mun ngeen am joint venture li ñuy wax joint venture boo gisee koo xam ne ki lee parce que agro business ku ñëw am xaalis mën nga ànd ak ay Sénégalais pour ngeen liggéey. mais pour seete programme yi même périmètre familial dañ koy dooleel ndax loolu ñiy bay ak ak charrette ba léegi ñi ngi fi dañ leen di dooleel ndax am na 1,4 million unités yoo xam ne dinañ ko indi mu nekk ay tracteurs ay moissonneuses ay presse huile presse à huile lu bari loo xam ne dañ koy jox paysans yi. am na aussi lu ñuy wax PRODAC muy programme de domaine agricole communautaire yoo xam ne ay Sénégalais ñoo fay nekk di ko yore di ferme de 3000 hectares. mais bu Sénégalais yi bu ñu aménagé te Sénégalais yi seen bopp amuñu moyen wu exploiter terres yi ñu teg à leur disposition yëpp est-ce que finalement duñ dellu ci li Joseph wax daal. non parce que problème mu terre yi moom mooy aménagement bi. waaw bu ñu la xasee aménager le terre. boo amee intrant war nga mun a bay. on a subventionné. 82 000 tonnes. en 82 000 tonnes en engrais moom lañ subventionné. dañ leen jox ay semences dañ leen accompagner SODEVA dañ koy gën a dooleel. pour ñu mën a encadrer baykat yi. donc loolu yëpp wut ay magasins de stockage yoo xam ne il est pour les produits fexe aussi ba infrastructure industrie bi ñëw di transformer produits yooyu ndax produit yi baax na ñu defar ko. loo xam ne dañ koy defari fii nga jaay ko yóbbu jël gerte gi yóbbu ko bitim réew ñu defar chocolat ñëw jaayat la ko nga jël sa coton yóbbu ko ñu defar tissu jaayat la ci loolu lañ bëgg mu dañ moo tax ñu bëgg loolu ñu fexe bu ci Sénégal ñu ko fiy defare di ko fi liggéeyee valeur ajoutée bi def si mu def créer ay emploi loolu moom mooy njariñ li ci yow la ñuy des sax parce que ci yeneen diggé yoo xam ne premier ministre wax na ko bokk na ci li ñuy wax habitat boo ko tuddee tudd problème mu ñu nekk ci centre urbain yi ci Sénégal yëpp rawatina fii ci Ndakaaru ndax malgré effort yi ñu def yëpp pour wàññi location gi yëpp ba léegi sonal na leen premier ministre wax ne par exemple fii ci Diamniadio nee na li ñuy lu dana am lu mat ci 16 000 unités d'habitation à Diamniadio fii entre 2014 ba 2017 mu ne 30% ci logement yooyu ay logements sociaux lay doon est-ce que dëgg-dëgg ci yàlla rek Abdourahmane est-ce que yaakaar nga ne loolu mën na nekk xoolal fi mu ne nii fii ak 2017 cité de l'émergence 17 tours mi ngi fii mooy marocain yi war a tabax en 2 ans nañ ko tabax cité de l'avenir gis ngeen ko nañ toog xool boo demee boo jëlee autoroute bi boo demee am na juróomi grue yooyu gis à droite bala ngaa jeexal autoroute bi boo jëmee Diamniadio foofa am na ñu fa nekk ay sénégalais lañu ña nga fa dañ fay defar ay tours parce que am na 5 pôles yoo xam ne ay taax yu kawe yooyu nga xam ne dañ ko fay defar mais dañ koy defar ak parce que lan la président wax daf ne dama leen di jox suuf du ma leen ko jaay ndax bu ma leen ko jaayee bu ngeen tabaxee day cher mais dama leen defal bàyyi moom mooy dañ lay jox suuf si premier fàttali na ko dem voilà ba nga xam ne bu fekkee ne def nga liñ la wax ñu bàyyi la ko bu fekkee ne tabaxoo ñu nangu ko ndax li daan xew mooy lan da ngay ñëw ne damaa bëgg a tabax ñu jox la lu mat juróom fukki hectares
nga ñëw tabax ñaari kër ñetti kër ñu ne ña ngay xaar nga morcel li ci des daggat ko di ko jaayee ay 20 millions 15 millions loolu lañ bëgg mu dañ moo tax spéculation foncière boobu moo tax ba kër yi di cher ndax boo seetee kër gi boo ko tabaxee ba pare ñaar téeméer bu nekk juróom fukki wala lu ko ëpp suuf si lay jar benn terrain tey boo ko bëggoon foire doo pas moins de 30 millions donc suuf see gën a cher suuf see gën a cher tabax loolu nag lañ bëgg mu dañ moo tax ay bàyyi boo lañ leen di jox ku tabax xayrun ku tabaxul ñu nangu ko seet lu ñuy def ak yow pour jox ko keneen koo xam ne que mun na ko tabax pour que mu mun ko tabax. Joseph Sarr yaa ngi may wax sànq ne ma annonce yi rafet na ni ñu koy waxee baax na mais li ci problème mooy jëf ja nan lañ koy defee su ma déggee lii Sall di wax tuur yi mu wax ñu war ko tabax fii ci fi pompe yaa nekkoon nga xam ne marocain ñoo koy tabax ak lañ commencé ci Diamniadio est-ce que finalement amuñu envie ne ci wàllu logement sociaux moom Macky Sall réussir na fa Ablaye Wade échoué. non munoo wax échec. c'est-à-dire am na liggéey buy daw. lépp lu jëm ci logement. logement social daanaka mooy tax population bi am fu ñu dëkk. waaw su fekkee ne fexe nga ba ñu moom fi ñu dëkk. bañ a nekk ay simple locataire li ci Wade def bëriwul. mais non. waaw mais def nañu bari lu jëm ci infrastructure. tali yaa ngi fi de. loolu matériel bi defar tabax yooyu yëpp tali yi ngay dugg pour indi ko. donc loolu d'accord nañu maanaam. su fekkee ne ñun dañu dégg ne génne nañu benn texte pour changer loi yi pour wàññi loi yi bon mais niñ ko defee ñëpp xam nañu du noonu ki nga xam ne da nga ne sa logement 150 000 francs la doon loué léegi dañ di ci wàññi xaw ma tant pour cent donc mu wàññi ko mais yow xamoo waa ji ñaata la leb banque xamoo waa ji ñaata lay fay chaque mois imposé ko am na ñoo xam ne dañuy jékki-jékki tëj dàq locataires yi ne luyeetuñu mais loolu c'est extrêmement grave gis nañu ay locataires yu xeex ak ay kii nu mu tuddati seen propriétaires yooyu yëpp gis nañ ko fii ñun dañu ne am na fii Sénégal lu ñuy SICAP am na fii lu ñuy wax HLM fii lañ ko fekk de mu ngi marché 5 sur 5 logements sociaux ñooñu mën nañ ko def wax dëgg ci yàlla soxlawul di dem bitim réew di jëli ay naar ak ay tubaab pour ñu defal la ay tabax. donc li ñu jox marocain yi ñu koy def joxoon ko SICAP wala HLM pour yow moo gën. mais kooku kay c'est évident. loolu soo laajee sénégalais bu ne dina la ko wax parce que architecte yi nga xam ne ñu ngi SICAP ñu ngi HLM ñu ngi fii Sénégal am nañu compétence su. ñi nga xam ne ñu ngi jóge bitim réew. ñoo am les mêmes formations. mais des fois Sénégal doo da ngay jaaxle da ngay yaakaar ne ñun dañu xeeb suñu bopp. tant que xawul a weex nii rek doo ko wóolu mais je pense que war nañu dimbale nit ñi ci logements sociaux defar benn tour c'est bien mais fii soo seetloo bu baax ci culture Sénégal dëkk ci tour bokku ci nañ ko wax nit ñi dañu bëgg di dëbb dañu am ay gën di am ay kuuru rof foofu ci ban tour nga koy defee bala nga am la neex am sa ñeenti bor dañu bëgg tabaski su jotee ñu rey justement est-ce que jotul ñu changer ñu sensibiliser parce que ku mel ne ministre Lamine Ba bokkoon ci parti démocratique sénégalais wax na ko fii ci Walfadjri ci opinion est-ce que jotul aussi ñu surtout la jeune génération ñu wax leen ne capital moom bëgg faa dëkk di am ay ñeenti borno daanaka dafa commencé xew yi est-ce que jotul ñu sensibiliser leen ci loolu oui non waaw xam nga ñun dañu ànd ak suñu culture foog ñuy changer parce que jamono mooy dox absolument mais fii door tere nit ñi ñu am seen ñeenti jabar dëgg la doo tere nit ñi ñu rey seen xaru tabaski seen ñeenti xaru tabaski loolu mënuñ ko def dans une tour c'est une réalité mais lépp li nga xam ne day avancer loo jubal ñu vers le monde moderne mënuñu ko bañ parce que capital effectivement c'est difficile nga def ay villas isolées moo tax société ci dëkk ñu weex ñi dañuy defar ay genre HLM yoo xam ne day rëy nit ñi dugg ci mais malheureusement sur le plan culturel day créer ay problèmes parce que du dox dañu am ay jafe-jafe Abdourahmane justement est-ce que jumewuñ foofu yaakaar ne malgré que ñun am nañ ay sociétés yoo xam ne sénégalais ñoo leen yore ay sénégalais ñoo fa nekk di ko liggéey ni Joseph Sarr wax sànq ñu bàyyi leen fi dem jëli ay naar wala ay tubaab ñëw leen tabaxal leen ñu jox nañ leen suuf mais bu fekkee da nga wax sànq ne suuf si bàyyi lañ leen koy joxe est-ce que jumewuñ foofu waaw Joseph moom li mu wax léegi dégg naa ko waaye je pense que en matière d'habitat moom je pense que defu leen fa wax dëgg yàlla dara parce que boo seetee plan Jaxaay lañ fa def nit sax mënu fa dëkk. waaw mais nee na ñoom ñoo defar tali yi tax ngeen mën a àgg fa ba fay defar ay. à quel prix kooku buñ ci prix. bon léegi réduction de loyer xañ na ñoom moom touché wu ko mais Sénégal yi lay dégg xam nañ ne ñoom réduction de loyer baax na ci ñoom. am nay jafe-jafe nag. am na non mais xam nga liñ bëgg Sénégal liñ bëgg. il faut même boo bëggee tabax foog nga toj. d'accord mais Sénégal bëgguñu laal dara.
loo wax ñu ne bul laal loo yëkkati ñu ne tegal suuf donc il faut mu am ay mesures parce que loolu je pense que Sénégalais apprécier nañ ñi nga xam ne réduction des coûts de loyer apprécier nañ ko 17 tours Dakar l'entrée de Dakar nga dem fa mais foofu doo fa tabax ay villas ça va te coûter combien boo xoolee coût de revient bi il faut nga def fa ay tours dañ koy mixer boo demee fu nekk Diamniadio dana am Mbambilor dana am donc tout ça c'est des cités yoo xam ne dañ koy def et je vais ma wax leen lenn naar yi nga xam ne adowaay yi nga xam ne jël nañ ko HLM jox nañ ko la caisse de dépôt et de consignation on lui a donné 4500 hectares day construire sur kii SICAP danañ ko jox HLM dañ leen di jox mais mënuñu construire li ñu bëgg ci logement toute société nationale mënuñu ko construire on est obligé de faire appel à des investissements étrangers yoo xam ne dañuy ñëw tabax ko ci temps record parce que en 2 ans dinañ def fukki tour ak juróom-ñett. d'accord li ñu waroon a donc je crois que lool waaye waxtu wi daf ci xaw a teg pour xëy na jeexale foofu premier wax na ne suñu bëggee relance économique noonu la ko waxee nee na il faut ñu maîtriser li ñuy wax dépense ci wàllu énergie ci wàllu infrastructure mais tamit les dépenses publiques en général est-ce que yaakaar nga ne dox nañ tey ci tànk bu war a tax Sénégal régler problème énergie ak infrastructure maîtriser ay dépenses publiques am. bon pour dépenses publiques yi nee nañu ci budget yi ñuy préparé budget présidentiel ngi yokku. waaw donc loolu je ne pense pas que day dem ci 750 milliards la ñuy dépensé pour di fay 130 000 fonctionnaires. waaw mais dafa bëri. bon non du question bare. mais su fekkee ne dafay yokku li nga xam ne day jëm ci côté président su fekkee ne day yokku. loolu moo xaw a doy waar. mais li nga xam ne day dem ci mbooloo mi di leen permettre de liggéey kooku. amul benn problème. léegi wax nañ fi yu bare mais dama jàpp ne dans l'ensemble problème énergie bi ñuy ñëwee dañu ne suñuy ñëwee dinañu régler problème bi yëpp jël plan takkal dama teg fële indil ñu benn plan ñàngal jël plan takkal taal ko mu dem waaw d'accord mais dama jàpp ne coupure yaa ngi daw ba léegi sama bureau sama kër damay vivre ay coupure ndox mi fi mu war a egsi wu fa donc je pense que loolu c'est vital balaa ngay wax ay yenn développement yi sans courant doo dem soo gisee fêtes religieuses yi di jege si ay tabaski yooyu da ngay yërëm les petits tailleurs là mais ñooñu loolu rek la ñuy am dañuy jékki-jékki affaire bi ne fëy ñu ne leen non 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 foog ngeen dem jënd groupe njëgu kii bi essence bi dafa war a wàññeeku. d'accord le même prix. ñu ngi estimé waxtu jeex xam naa dinañ ci dikkaat léegi nekku am na temps boo xam ne bii nit ñi dañ daan dem boo demee Gambie boo fa importé conteneur groupe boo ñëwee du taxaw. Abdourahmane Sall bu modèle maa ngi lay gërëm baax di gërëm Joseph Sarr parti démocratique sénégalais yéen a nekkoon suñu ay gan tey jii ci débat du jour mu doon suñu numéro bu mujj ci semaine bi mbokk yi ñu ngi leen di gërëm bu baax ci ànd ngeen àndoon ak ñun ba beneen yoon incha allah.